ci benn milliardaire buy yëngu ci wàllu pétrole du kenn ku dul Rougui Diaw. Rougui di doom ci Baba Diaw moom immeuble boobu appartement meublé yi nekkoon foofu kii di jet-setteuse bi di Iba Thiam ñàkkee bakkanam ci lu jëm ci wàllu overdose mais jamono ji ñuy wax ak yéen moom moo fa newoon nekk fa ak ay xaritam ak yeneen yi xale yoo xamante ni ay doomu kilifa lañu ci réew mi tey jii yaakaar naa ni doomu kilifa yooyu ñuy wax ak doomu milliardaire yooyu nekkoon ci appartement bi di jëfandikoo li leen neex ba kii di Iba Thiam di jet-setteuse faatu ci seen kanam ginnaaw bu mu defee benn overdose nee nañu sax mi ngi doon wàccu deret balaa ñu koy jël di ko rawale ci benn clinique ndànk ba foofu la ñàkkee bakkanam immeuble boobu nag mu nekkoon te tudd immeuble Garden nekk ci Almadi kooku di Rougui Diaw di doom ci Baba Diaw milliardaire bi moom moo leen ko doon loué jàppale ni nag kii di Dame Amar moom ngeen di gis nii muy goro ci waykat bu mag ci réew mi di Youssou Ndour maanaam Dame Amar di jëkkëru doomu Youssou Ndour moom mi ngi woon foofu ca appartement jooju Iba Thiam ñàkkee bakkanam Dame Amar nag jamono ji ñuy wax ak yéen gendarmerie Ngor teg na ko loxo loolu moo tax enquête bi mi ngi wéy di dem waaye du Dame Amar kese fa nekkoon ndaxte gis nañ fa ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi fa woon ku ci mel ni Jaaja Taal nag su ngeen ko déggee maanaam tur boobu seen xel dina am ci lu mu dem bare na lu muy ànd ak ay mannequin ku ci mel ni Adja Diallo ba Mati Mbodj ba muy gaañu sax tuddoon nañ ko ci ak keneen ku jigéen kooku di Choupette yaakaar naa ni doon liggéey foofu ci benn boîte ci Almadi ñu xam ko lool moom it mi ngi ci woon ak kooku ñuy naan Louti Ba ñoom ñëpp ñu ngi woon foofu.